sénégalais moom lañ rey fii nii ci biir boutique am rey ko ba pare taal boutique bi ci biir moom mi ne woon ci biir quoi biñ ko rey pare ko dugal dañ ko bàyyiwaat ci biir boutique bi tëral ko boo comme kuy nelaw quoi après ñu taal boutique bi am naa dañoo def loolu nag pour bugg a gëm loolu nit ñi ne boutique moo tàkk fekk waa ji muy nelaw quoi et ñun buñ fa ñëwee man maa njëkk ci lieu bi parce que man fi mu dëkk ak fi ma nekk soriwut man maa njëkk ci lieu bi comme sénégalais bi ma ñëwee jëm naa contacter sénégalais yi nga xam ne am naa seen numéro am na ñoo xam ne ñëw nañ bi ñu ñëwee jëm a contacter autorités yi parce que ñun xamuñu woon ay mbokkam quoi ñu xam yëpp woo nañ leen mais duñ ay mbokkam autorités yi finalement lañ woo ñoom aussi ñu woo leen ba sonn toute la ñu ngi leen di woo mais mënuñu woon jot donc ci suba si lañ la mujj jot ñoo leen nañ ñëw parce que ci guddi gi ñoom policiers yi bi ñu ñëwee dañ ñëwoon dañ koy dem robi directement parce que corps bi mu yàqoo quoi dañoo woon dañ koy dem ñun ñoo leen non mënuñu leen jël responsabilité yooyu noonu parce que ñun duñ ay mbokkam ay xaritam lañ rek comme la ñoo dëkk ci koñ bi ñu xamante comme ni ngay xamee sénégalais bu ñu nekk à l'extérieur ni ñu mel rek bu ñu gisante dañu mel ni ñu bokk ndey ak baay donc man mi ñu bëri ñoo foog ne sax man sama mag la alors que ci lañ xamante rek quoi après ñun ñu bañ ne duñ ko rob dañuy xaar ay mbokkam soit ay mbokkam ñëw soit autorité yi ñëw jël responsabilité boobu mais ñun duñ jël responsabilité boobu noonu et ci lañ nekk depuis 1h du matin affaire bi muy xaw 1h30 ci lañ nekk di jàppal bàyyi di woote di def ay effort fu ñu xam yëpp ñu woote foofu ba ci suba si lañ door a jot suñu autorité yi suñu président colonie sénégalais bi fi nekk am na benn association bu ñu naan association des jeunes sénégalais man ci la bokk ak ambassade actuellement nee nañu mu ngi Sénégal consul lañ ki ci bàyyi nga xam consul lañ koy xaw ma moo fi nekk après moom moo ñëw ñu ñëwee nag après ci suba si ñu jël corps bi yóbbu ko jumaa ja ba jullee ko fas yéene ko dem robi quoi après xam naa rek comme am na ay doute ne dañ koo rey wala reyuñ ko après si la consul bi ne léegi nañ def autopsie bi d'abord ba pare bu ñu defee autopsie bi après nañ xam lan moo ko rey quoi te si lañ def autopsie bi révélé ne dañ koo rey dañ ko jëm ay paaka damm même tànkam après door a taal boutique bi quoi ñun nag dañu bëggoon justice am quoi te boobu affaire bi mu amee mu ngi leen am les 4 les 5 boobu ba léegi gis dara amu ci loolu moo tax ñu bëggoon ko jàllale fii nii comme ça ñëpp dégg ko comme ça ñi ci war a jot ci